Bismillahirrahmanirrahim. Waa tey ñu ñëw ci benn secret boo xam ne ñu bari dañ koy faral di laaj comme jot gi daa xawa néew. Secret yi bi nga xamante ne képp koo xamee sëyam dafa am problème mook boroom këram dañoo dox seen diggante yàq ko, moo xam dëddale la ak lu mën di doon, wala nit ay dugg ci diggante bi di yàq, moo xam jigéen la moo xam góor la, dafa am ko dugg ci diggante bi yàq, wala seen boroom kër dafa disparaître wan leen ginnaaw nekk ci leneen, wala ñi nga xamante ne dañu nekk ci ngoro mais affaireu xeet moo ko nar a yàq wala affaireu racisme moo ko nar a yàq. Defal lii ma lay bëgg a wax, surtout nag yow mi nga xam ne sa borom ko daf laa wan ginnaaw. Nañ la bindal aaya ji mooy allazi yu waswisu fii suduri naas minal jinnati wan naas, ñu bind ko 70 fois, mais bu ñu accès ba ci soot gi saatuk suduri gi dañ koy yaatal def ci turu ka nga xamante ni moom ngay sàkkoo booloo waatal. Boo ko bindee ba noppi nag saafara bi danga koy sangoo fukki fan ak juróom benn, waaye booy sangu danga koy dékk fenn, maanaam du tuuru ci suuf, danga koy dékk fenn garde ko. Heure boo sangoo ba noppi nga jàng bismillahi rahmaani rahim 66, allahumma salli ala sayyidina muhammadin rafii darajati waduudu 1000 fois, yaa baduuhu yaa waduudu yaa haadi 1000 fois, yaa jaamiu yaa qahaaru yaa waduudu. Jaamiu mooy kiy boole, qahaaru mooy kiy not, waduudu mooy kiy joxe cofeel. Nga jàng ko 1000 fois ba pare nga jàng aaya jiñ la bindaloon nga doon ko sangoo mooy saar wa qul a'uuzu bi rabbil falaqi ba mu jeex, qul a'uuzu bi rabbin naas ba mu jeex, nga jàng ko 99 fois, dégg nga 99 fois. boo noppee nag nga daal di garder saafara soosu, boo demee ba fukki fan ak juróom benn yi jeex nga jël saafara si sotti ko ci garab, maanaam nga roosee ko garab, wala nga roosee ko ay fleur fu ay fleur nekk, wala ñu sotti ko ci ndox muy daw. bañ na ndox muy daw nag mën naa nekk ci géej, maanaam léeg-léeg géej boo demee daam foo xam ne ndox mi day romb di jàll, nga sotti ko foofu. Incha allah bu dee diggante bi zahir moo ko jeexal, maanaam ay nit ñoo ci defi pexe ba mu yàqu te jeexul ci baatin, yàlla dana delloowaat seen diggante ca na mu nekkee woon. Incha allah képp ku koy jëfandikoo yàlla na la ci yàlla suñu borom defal barke. Secret yi ñuy partagé nag ñu comme ni ma koy waxee toujours, yàlla suñu borom mooy sottal mbir, garantie luñ ci kenn dara, mais alquran sifa wa rahma la, saafara mi ngi ci, saafara zahir saafara baatin. am na nag ñuñ ko jox ñu gis ci résultat, waaye nag taxul ñu garanteel ci kenn dara. ku def li ci des nga wàkkirlu ci suñu borom mi maye tey xañe. in uridu illa al islam mastataatu, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. boo ko munta defit mën nga wut ko la ko bindal jox la ko, bu paree moom mën na laa defal zikkar yi yéeneen la ci la nga bëgg, incha allah yàlla mën na la koo indil. Jërëjëf.